da nga bëgg xam góor gu la bëgg ndaka lay mel góor gi la bëgg mën nga ko xàmmee ci nii diglul ma wax la ko bi ci njëkk mooy dalay ruus maanaam day am kersa ci def yenn yi ci sa wet ruuseel gi nag ay dégéré lay doon am na ñoo xam ne duñ mën a siggi sax di la xool bu baax am na ñoo xam ne seen dégéré ruuseel dafa suufe maanaam mën nañ koo bañ a feeñal ñaareel bi mooy saa boo nekk ci ay problème day fexe ba génn la ci maanaam dalay taxawaay bu mat sëkk fekk génnewu la ci problème yooyu noonu du am jàmm moo xam mu tàng moo xam mu sedd day nekk ci sa wet walaay ndeysaan ñetteel bi mooy lépp loo xam ne dafay yàq sa avenir du la ko def aussi tamit dalay ñaax ngir nga sàmm sa bopp ñeenteel bi nag mooy fiiraayu góor nag en général moom du feeñ mais li ko mën a feeñal bokk na ci mu yëg ni dangaa am beneen copain boo xam ne bokkut ak yow kooku mu bàyyi la sax moo gën a sedd gis nga ki la bëgg du mu ñaale loolu ak yow mais ki nga xam ne bëgg la amal 10 copains yoonam nekku ci moom na am li bëgg ci yow rek ginnaaw loolu est-ce que bëgg ngeen ma wax leen ndaka ngeen di tester seen copains yi ba xam bëgg nañ leen su ngeen ko bëggee da ngeen mën naan wii ci commentaire yi bu ko defee su ma gisee ay wii yu bëree bëri damay ñëw wax leen ko